Jakartuhu isqasani weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak nuurul murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée nuurul murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm zadan li daaril karami bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ Cheikh maa ngi lay nuyu di jaare ci yow di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew di leen ziyaare di leen ndokkeel naa bu ñu siyaaree ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan sunu borom gën ko dëgëral gën koo sàmm ndokkeel ak siyaarit sëriñ Afiya bu mi nga xam ne moo jiite muqaddamatul xidma ñi taxaw ci liggéey yu am solo yi di siyaare mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ak fu ñu mën a nekk di leen ñaanal jàmm di sàkku ci ñoom ñaanal ñu ko. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi day laaj ci alquran di wax ne laaya ji sunu borom wax ne laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulim wa kaana allahu samian alima muy laaj laaya ji lu muy firi. waaw jërëjëf sëriñ Cheikh laaya jooju nekk ci suuratu nisa li ci waroom xam-xam yi wax mooy sunu borom da cee leeral ne bëggul béral aw ñaawteef lu yàlla bëggut lu ne nag amul solo amul njariñ lu ñaaw daal kenn waru koo def kenn waru koo fésal laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu'i min al-qawli la wax ndax ñaawteef yi wax moo gën a woyof ñaawteef yi jëf ginnaaw bëgguñ fésal siiwal ñaawte fi wax kon rawatina ju jëf mu ne xanaa kenn kuñ tooñ mel ne nit koo xam ne dañ koo tooñ moom may nañ ko mu fésal aw ñaawte loolu boroom xam fi liñ ci wax mooy nit koo xam ne dañ laa tooñ ëpp la doole dafa la lu dul noona sañ ngaa jàmbat loola ca kaw ki la tooñ nga wax lam def bu nit nekkee ab sàcc nga ne ko ab sàcc daa sàcc sa alal nga ne ko ab sàcc la wala ab tooñkat la wala kàccoor la wax ko ca kaw jooju ngir tooñ bu mu la tooñ lislaam du la ci tegi daal doonte nag nga bañoon ko def moo gën ndax wax na feneen ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha waaye fa man afa wa aslah fa ajruhu ala allah kon siiwal aw ñaawte bi dañ koy tere fépp kenn lañ ko may te bañ koo def mu gën kiñ ko may mooy ku ñu tooñ moom mu béral tooñ ga ngir béral tooñ gi ngir wane ne dañ koo tooñ ak it ñaan yàlla képp ko def loolu sañ na sañ naa ñaan yàlla ki ko tooñ wax ko ca kaw tooñ gi mu ko tooñ mu béral ko ñëpp xam ne kii ab tooñkat la mooy def nangam waaye kooku nag dañ koy sañ nag mu bañoon ko def mu gën waaye bu ko defee nag dara du ko fekk ñu war a dégg ci loolu kon keneen ku dul kooku def aw ñaawteef wala fésal ko ku ko def nga loo xam yàlla bëgg ko te lu yàlla bëggut amul njariñ loolu nag jamono yépp lañ ko war a moytu rawatina jamono yi tasum xabaar mi nga xam ne tey nit ki boo xësee fésal aw ñaawteef mën naa dem ba jëmmi jamono mu bëgg loola dañ te dootu dañ ndax dana dugg foo xam ne àdduna jëpp koy yëg bu njëkk fésal aw ñaawteef mu ngi yemoon ci wax ko ci penc mi wax ko ci kër gi ci kaw benn nit ñoo koy dégg léegi nag boo waxee aw ñaawteef àdduna koy dégg te mën na faa des ba yàllaa xam mën nga fay jóge lu yàgg ñaawteef fa des fa nit ñi di ko dégg loolu kon mat naa moytu bu baax a baax sëriñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax xele boo xam ne ràññe na danañ koy digal mu woor ak su tàmbali woon a woor ba ci digg bi yëg na léegi mu kàllaf la ndax dañ koy digal mu woor wala déet. waaw ci mazhabu Malik bi ñu nekk de moom dañuy wax ne daa bokk ci charte yi tax woor war nit mu nekk mag ñaari charte la ñu wax ne mooy charte yi tax woor war nit
mooy nit ki nekk mag te mën a woor ku wéradi ba mënta woor wàcc na ko gone woor waru ko ñoom nag dañuy wax ne gone woor waru ko te deesu ko digalit bokkut ak julli mi nga xam ne moom dañuy bëgg bu tàmbee bu duggee ci juróom-ñaareelu atam ñu dugg ko digal bu tàbbee ci fukkeelu atam ñu digal ko bu gàntoo sax ñu bàccal ko bu fekkee ne bàccal ga dana ci am njariñ waaye dañuy wax ne koor neexut tàmm te ñaareel ba it mën naa jeexital ci ak wér-gu-yaram waaye nag su ko bëggee def te lor nekku ci moom dee su ko teree ndax goney saxaaba yi ridwanullahi alayhim daanañ di woor te kenn daw leen ko tere kon daal xëy na di ko ci gëtan di ko digal la ñuy tere waaye bu coobarewoo di ko def te nga yëg ni wàññiwu ko dara moom ak lu baax la kon deesu ko tere waaye lal deesu ko digal léegi nag su demoon ba baaleex ci diggu weer wi bis yi ci des la ko moo ko war ndax woor waru ko woon bis bi mu baaleexee bu doon bëccëg la bëccëg ba woor waru ko ndax bi woor di war fekk na moom mu nekk muy gone kon fekkoon waxtu wii la baaleex dañ naan bis li ko tàmbalee suba la ko woor di war ba weeru jeex waaye la weesu moom waru ko woon kon wàcc na ko du ko fay bu ko defoon it aw yiw la waaye bu ko defoon deesu ko topp. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dañoo jàpp ne penkukaay yi dafa wuute réew mu nekk ak penkukaay mu ne kon nan la ñuy wooree ak ndax koo xam ne Sénégal la dëkk waaye dafa dem ci beneen réew ndax day sukkandiku ci gisug waa réew moom wala day sukkandiku ci gisug réewum Sénégal mi bàyyi ko. waaw xam nga mbirum weer moom wuute gu bari moo ci am bu dee ci mazhabu Malik bi ñu nekk ñoom dañuy wax ne wuuteeg fenkukaay yi ñoom jàppuñ ko dañuy jàpp ne barab yépp fu fi weer feeñ ñépp mën nañoo woor lu dul barab yu soree lool dañ koy misaale li tam diggante Andalus ak Xuraasaan nga xam ne mën na fukki junni kilomètre ak nangam bu dee yu soree noonu nag ñoom dañuy wax ne ñoom kenn waru cee roy ci morom kenn ku nekk daa war a yor gisu boppam loolu mooy mazhabu Malik bi ñu nekk kon day mel ne suñ gox yi moom li jaadu woon réew yi nga xam ne ñoo denn te waxtu yi fi jant di sorewuñ fu fi weer feeñ ñeneen ñi buñ ko yëgee da leen war dañoo war a woor buñ tënkoo ci mazhab bi dañuy war a woor ku ne nag beneen barab boo xam ne soree na ba nga xam ne fenku yi bokkut ci mazhab bi ñooñu bokkuñuy weer kon ak lu ci mën a xew nit ki bu ndëkkee Sénégal tukki fa mu nekk na ànd ak ñoom ca seeni woor moo gën a jàppandi te moo gën a dëppoog jubluk sharia la saa boo nekkee ci barab daal nit ki nga xam ne bu julli jotee ñoom ngay àndal di julli bu woor jotee àndal la ñoom woor bul wax ne man sama réew rek lay déglu te mën naa am sa réew ak foofa bokkuñ ay fenkukaay weer yi mën naa feeñ fii te du feeñ foofa loola Mawlana Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu yitteema woon lool bu ma saa ni génn wax nañu da ko daan digal nit ñi dina ci soññi taalibe yi fenn fu nekk nañu ànd ak ña fa nekk ci ay jullit di seenu weer yi buñ ko gisee woor buñ ko gisee woor yi loolu lu moo ta bàyyi xel la sëñ Cheikh. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen joo xam ne dafa toll ab diggante wala muy nàmpal ndax dagan na mu dog bañ a woor ak ndax su dogee day fay boole ci kafaara wala fay rek lay def. waaw jigéen de bu tolloo ab diggante ragal loru moom wala doomam sañ naa dog bu ragalee alku sax nag day war a dog maanaam bu ko docteur xamale ne ko boo wooree baaxut ci sa wér-gu-yaram mën na laa lor mbaa mu lor li nga ëmb dog day war ci moom bu ko defee saa bu dee ba am jàmm buy fay day fay rek jigéen ji nàmpal nag yor doom ji nàmp te bu wooree doom ji du am lu mu nàmp te amul neneen nu mu koy def amul keneen ku ko nàmpalal wala bu ko amee it amul lu mu ko fayee su boobaa sañ naa dog ngir nàmpal doomam su demee ba doom ji fer wala mu dëgër muy fay waaye buy fay nag bis bu set da koy boole joxewaale mudd joxewaale tolloog liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb bu dee fii ñu nekk bu dee fii ci Sénégal bis bu set bu fekkee fanweeri fan yépp la wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lu toll noonu ci ay mudd war na koo joxe boole kook fay bis bi bu fekkee ne aji nàmpal ji la. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku wóor
muy jëfandikoo ay piqûre ak ndax am na yenn piqûre yoo xam ne mën naa jeexital ci koor wala déet. waaw am na piqûre yoo xam ne li ñuy tudde al ibar al mughazziya piqûre yi nga xam ne bu nit lekkut te ba nar loru moom lañ koy samp ngir mu taxaw taxawaay lekk ak naan piqûre yooyu day dog koor. amaa yi nga xam ne dañ koy piqûre ci yaram rek ngir xëy na garab goo xam ne dañoo bëgg mu gaaw a àgg ci deret ja ñu jaare ko ci yaram wi wala jaare ko ci sidit yi yooyu yëpp dana jàmm waaye yooyu du yàqu koor ndax yooyu moom doonut mënta taxaw taxawaay lekk kuñ ko piqûre du tey nga ajowoo lekk waaye bi ci li ñuy samp nag nga xam ne moom day taxaw taxawaay lekk nit ku wéradi ba sonn lool lekkut léeg-léeg ñu xam ne kii kat boo ko doon jox lekk boo wutul dana yeex dañ koy sampal loo xam ne lekk la ci moom fa lekk ga jëm lay jëm loolu moom day yàq koor képp ku wéradi ñu defal ko su wéree war naa fay bis booba waaye nag ginnaaw wéradi la fay rek moo ko ci war. kii mu ne moom ndax ku wóor dagan na muy may deret ak ndax su fekkee dafa wóor tawat ñu war ko defal ay analyse ñu jël ci deretam ndax loolu dina dagan wala déet. waaw yooyu de boroom xam-xam yi dañ ko yégal ci namputal nga xam ne génne deret la bu fekkee ne ragalu ci loru xanaa nekkul ku néew doole nga xam ne bu ko defee mën na caa doxi xëm bu kooram yàqu wala yu mel noonu kooko mën na ko def kon mën naa maye deret mën naa jël deret ngir analyse ci bëccëgu Ramadan waaye bu ragalee yenn ci yooyu nag li gën mooy mu nekk ba docteur ko def waaye daal bu ko wér-gu-yaramam ak dëgëram mayee nga xam ne leer na ko ne bu ko defee du ko wàññi dara su boo dara nekku ci du yàq koor gi moom. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa war a fay war a kafaara am na daal ñetti koor yu jàll yoo xam ne nii war na ca fay war cee kafaara defu ko nu ba beneen koor ñëwaat fekk si waat yi jàll. kooku day mën nañu jàpp ne bu fekkee ne amul ngànt nit ku sàgg na ngi noonu kuy foyee ndigal yàlla ngi noonu te bàyyiwut xel yàlla ci sañ-sañ yàgg dogal yàgg bu ko neexoon loolu mu topp ko kon weer wi gi ñëw day woor koor gi moom bu jàllee nag mu fay yaweesu yépp te bu mu cay fay bu ne bu fekkee ne sàggan rek la woon bis bu ci nekk dana ko booleeg joxe mudd boobu ñu wax bis bu nekk dana ko booleeg joxe mudd bi nga xam ne bu dee weer wi lépp boo ko doon seet fi mu ne fukki kiloy ceeb ak juróom-ñeent du ko sori bu dee fanweeri fan loolu lay joxe bu dee ci ñetti at la kon ñetti fukk ak juróom-ñeent dana ko joxe boole kook nag fay bis yépp. lan mooy àtteeb jëfandikoo yi pâte dentifrice ak jëfandikoo tuufaay yi ñuy def ci bët wala garab yi ñuy toqal ci nopp su fekkee ne ki koy jëfandikoo day yëg caf ko ci bëli gi. waaw ndax loolu day yàq koor gi wala déet. waaw ci mazhabu Maalik yooyu yépp dañ koo sib ndax lu ci nit jëfandikoo bu ko yëgee ci ak bëleem kooram yàqu dentifrice dañuy wax ne àtteeb socc bu tooy la dañuy sib aji woor ji di soccoo socc bu tooy socc bu tooy day am ndox te ndox moomu mën na rëcc jàll bu agsee ci bëli gi day yàq sa koor toqal yi ñu toqal ci bakkan wala ci bët wala ci ay nopp yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne dafa jokkaloo ak bëli gi saa bu ci àggee nga yëg ko xamal ne sa koor yàqu na bu fekkee ne bëccëg nga ko def bu fekkoo da nga ko def ci guddi gi nag jamono yi nga xam ne booba jàpp jotagut moom boo xëyee yëg ko it wàññiwu dara waaye li ñu bañ daal mooy nga def ko bëccëgu Ramadan moo tax yu mel noonu lu ci gën bu fekkee ne nangu nañu def ko guddi masalan koo xam ne dafa day tuufu ñu ne ko na koy def ñetti yoon bu mënee soppi waxtu yi def ko bu dogee ak buy tëdd ak bu njëlee bu fekkee nangu loolu baax na bu dul loolu nag nga xam ne bëccëg rek la ko mën a def te bu ko defut baaxut ci wér-gu-yaram moom sañ na koo def saa bu yëgee cafka gi xam ne bis booba dog na bu jàllee mu fay ko waaw fay rek ku ci war ndax kuy faju la duggut kooram ngir coobareem wala bànneexu bakkanam. kii moom day laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala setal ab bëñ day yàq ak koor. waaw ci masa bi dañuy sib faj ab bëñ ci bëccëgu Ramadan ndax ñaare bu ko nit ki def garab yañ cee def ñaare dana jafe dara bañ caa jàll te su ko defee lépp lu jàll bàgg si ci bëli gi rek
day yàqu koor gi moo xam garab yi mu ci def la wala yi muy àndal su ko defee dañuy wax ne yu mel noonu la ci gën bàyyi ba dog bu fekkee ne mën naa nekk bu fekkee ne mënta nekk ndax ku fajkat bi du faj guddi te jàngoro ji metti goo xam ne mënta muñ kooku it na dem faju ji bu dara jàllee mu xam ne kooram dog na mu fay bis booba waaye du am bàkkaar ndax dafa wéra di faju kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy jëfandikoo loo xam ne day tax du gis baax ngir mën a woor weeru koor wi. waaw moom de li ci waroom xam-xam yi wax mooy bu fekkee ne am na lu ko leer ci ne du ko wàññi dara maanaam du ko jural jàngoro léegi du ko jural ca kanam nga xam daal boroom xam-xam xamal na ko ne jëfandikoo yi ngay jëfandikoo ba baax bi du ñëw du la wàññi dara moom tey du la ko wàññi boo lëgee suba sañ na ko waaye nag gënut ndax jigéen ji yàlla sant ko mu woor bu gisee baax yàlla sant ko mu dog jamono yooyu muy dog ci ndigalu yàlla nekk ndax sunu borom mi ko woor la woon moo ne ko boo gisee baax dogal moo ne ko boo gisee baax bul julleeti kon bàyyi gi mu bàyyi julli ak bàyyi gi mu bàyyi woor ci ndigal la nekk kon nag jaamu yàlla la li gën ci ab jullit moom na bàyyee boppam yàlla ndax yàlla ko bind noonu am ay bis yoo xam ne dana ko mën a woor mën a julli am bis yoo xam ne du mën a woor du mën a julli na bàyyee boppam yàlla rek saa yu gisee baax ci biir dog xam ne yàlla ko dogloo ca dog googu mu dog jaamu yàlla la ndax daa def ndigal li moo doon mu dog na day am tuyaaba insha allahu taala waaye du tee nag bu ko defoon te lor nekku ci moom koor ga dana baax du yàq dara ci kooram. kii moom nee na ñaari nit a ngi ñoo xam ne dañoo bokk di tukki waxtu julli jot nee na kenn ki jiite wàññi ki ci des na mu mottali ak julleem muy laaj lan mooy àtteb sharia ci loolu. waaw dafa mel ne ki jiite wàññi moom def na sunnaam ndax am aji tukki bu fekkee sarti wàññi daje na ci moom mu wàññi moo gën mu matal loolu nit ñu bari duñ ko bàyyi xel aji tukki ji sarti wàññi daje ci moom mu wàññi julli moo gën mu matal julli ndax mooy ndigalam keneen ki roy ci moom matal nag bu fekkee ne moo ko tey jublu ko bàyyi na sunnaam daf na li julli gi baax na de ndax nit ki sunnaam mën naa doon wàññi ba noppi moom mën ne day matal waaye santuñ ko woon loolu li gënoon daal mooy mu wàññi waaye su matalee nag te fekk matal la yéene woon waaw baax na amma su yéene woon wàññi ba noppi matal nag moom julli ko du baax xëy na nag muy koo xam daa fàtte woon ne ci tukki la ba yéene wut wàññi aji jiite ji mu yéene wàññi bi mu amee ñaar ak sëlmal moom mu xam ne yéene wutoon wàññi kon sëñ te wàññi su dee lu mel noonu dara nekku ci. kii moom nee na benn jigéen a ngi joo xam ne ab chrétien la dafa dugg ci lislaam tuub baayam faatu mu ne ndax kon dina mën a doon baayam. waaw Serigne Cheikh ni nga ko xamee daa bokk ci sarti donnante ci lislaam ñaar ñii donnante bokk diine bu diine wuutee donnante du am ak lu ngeen mën a bokk kon doom ji bu tuubee dugg ci lislaam moom léegi ab jullit la mënta doon baayam bàyyi mënu ko doon kon baayam faatu woon na ko bàyyee ak mbokkam yi tuubut ñoom te moom féete yàlla. kii nee na léeg-léeg day gis ci yenn ñam yi nga xam ne dañ koy defaree ca bitim réew te doonu réew jullit ñu bind ci xalaal muy laaj ba xam xalaal jooju lu muy tekki ni ki noonu tamit yenn tànk ginaar yi nga xam dañ koy boole ci yenn kees rek indi ko noonu muy laaj ba xam ndax loolu ab jullit mën na koo jëfandikoo wala déet. waaw jullit de dañ koo sant mu rafet njort bu ñu la indilee aw ñam ne la dagan na xalaal mooy dagan ndax xam nañ ne jullit ñi daa am lislaam nu mu leen sante li ñuy lekk bu dee yàpp la nañ ko war a rendee ay yu mel noonu am na ci ñoo xam loolu la ñuy bàyyi xel wax ne ngir wan ne jullit ñi lii kat dëppoo naag ni seen diine santaane xëy na loolu la boobaa rafetal njort ci ne loolu la bu ci sam xel dalu nag sañ nga bàyyi moom beneen bi ci des mooy ay tànk ginaar wala yu mel noonu ak lu mën a doon bu fekkee ne réew moom jógee ay ahlu kitaab lañ nañu rafet njort ndax sunu borom moo ne woon wa taamul ladina utul kitaaba xillul lakum ñam wi nga xam ne ci ahlu kitaab la bàyyi ko ñam woowu dagan na ci yéen lu dul nag
dangaa dem ba xam ne niñ ko reddee dëpp wut ak sharia loolu moom saa boo ko xamee sañutoo ko lekk ndax sa mbokkum jullit sax bu rendi woon dara te nam ko rendee dëpp wut ak sharia sañutoo ko lekk waaye boo ci xamul dara te ci ahlu kitaab lañ sañ ko ko lekk bu jógee nag ci ñoo xam ne ay yéefar lañ amuñ jenn diine ñooñu moom seenu rendi medd la sañoo ko lekk. kii day laaj mu ne ñii seen baay ba muy faatu mi ngi doonoon ci atum 1999 fekk boobu ñoom ay gone lañ nee na seen nijaay moo ñëw dimbale seen mag ju góor ji ngir ñu jënd kër gi nee na kër gi booba dañ koy door a tàmbalee tabax àggagut seen mag ju góor ji moo ko àggale ñoom ñëpp ñu dëkk fa ba bis ni ki tey seen mag ji nag dafa tabax ay bitig yoo xam da koy luye nee na waaye nag kenn ci rakkam yi am ku ñëw na ko day na ko jox wàllam ci kër gi mu ne kon bu ko dee jox wàllam ndax dañ koy xayma ci keroog ba ñuy jaay kër gi muy atum 1999 wala dañ koy xayma ci jamono ji ñu toll nii. waaw Serigne Cheikh loolu de jafe-jafe yi ci am bokk na ca bàyyi dara bañ koo miraas dana jur lu mel nii dem ba jëmmi jamono ña ko séqoon déggoo dik moo tax lu yàlla santaane ku yabu rek di ci tënku sunu borom moo ne bu nit faatoo nañ ko miraas kon li gën mooy bu nit faatoo ñu miraas ndax loolu fi mën a bàyyi it mën nga ko dénk ay nit ñu déggal la waaye ñooñu bu ñu demee ñeneen ñëw ñoo xam ne xamuñ la mën nañ caa def lu ne ak lu ci mën a xew bu fekkee ñoom seen nijaay dañ koo jëndal ñu bokk ko kon ñoom ñoo bokk suuf sa pen bi mu ci def nag benn mu def ko ngir ñëpp wala mu defal ko boppam waaye suuf si moom moo ñi mu bokkal ñoo ko bokk kon bu njëg gi yëkkati ko ñoom ñëpp la yëkkati ko kon bu ñu ko dee miraas dañuy xool tey jii lu suuf si jar ñu xayma ko ci bu fekkoon nag dañ ko koo jaayoon moom ne ko teggil see rek ameel nga diw nangam ameel nga diw nangam ameel nga diw nangam su boobaa xaalis la leen ameel waaye ni mu waxee daa mel ne dañ leen ko jëndal boole leen kon ñoo bokk suuf si kon suñ demee ba mu bëgg leen a fay dañuy xayma tey jii li muy jar kenn ku nekk ñaata mètre la ci am bu ko bëggee jënd mu jënd ko jox leen seen xaalis waaye du ne dañ koy xayma ci lañ ko jënde woon ci at ma seen bàyyi faatoo ñu doonoon ko. kii moom nee na ndax maamum bi sañ naa jàng fatiha wala sax lu dul fatiha jàng ko tari bu gaaw rek balaa imaam be noppi. waaw xam nga daa bokk ci sunnay julli maamum daa bokk ci ay sunnam bu ilimaanam di béral mu yalu mu noppi bu ilimaanam di béral mu noppi insaatu maamumin la daa ijhaari imaamihi noonu ko sëriñ bu waxee saabu ilimaan di béral moo xam dégg nga moo xam déggoo waaye xam nga ne julli gii dañ koy jàng ci kaw liñ la sant yow maamum nga dégglu sa ilimaan kon di jàng faate wala saar di ko baral jëru ko sa ndigal mooy nga dégloo loolu mooy masabul imam bu àggee nag ci rakkaa ya nga xam ne dañuy yalu foofu moom sopp nañ maamum jàng faate bu deew saar jàng saar bu dee julli goo xam ne dañ ko yalu mën naa jàng faate ku saar waaye julli yi nga xam ne dañuy béral njàng mi liñ sant maamum muy sunnaam mooy mu déglu ilimaanam waaye du mu jàng. kii day laaj mu ne ndax góor goo xam dafa bëgg takk jigéen mu ne ndax mën na ko tàggatal xiital ko ci boppam maanaam defal ko lu ñuy tuddee noob. noob njabar la te njabar genn gu dagan amul noob ak tawala ci xeetu njabar yi la bokk daf nit luy tax mu bëgg lu mu bëggutoon wala mu jublu fu mu jubluwutoon loolu daganut ci ab jullit te wóorutit nag ndax noonu nga ko mën a defee ba jotti mën naa def leneen moom itam ba tàggoo yow wala gi saa bu leeree rek du ci mën na ca xew nit daal bu bëggee loolu day jaar fi mu war a jaar xam ne doomu aadama li ñuy bari bari kenn ku nekkal yàlla wërsëgal da nga ci jot li sëriñ mag bi radiyallahu daan wax ne soxna yi ñett lañ ci nit ki koo xam ne ba ko yàlla bind yaa tax fu mën a jaar ci àdduna yaa koy deñ koo xam ne ba ko yàlla bind taxoo pexe yoo mën a def doo ci jot ak koo xam ne dañ ca am wàll keneen am ci wàll dana jaar ci yow ñëw dem feneen wala mu
jaar feneen ñëw ci yow kon jaaral fi nga war a jaar te rafetal sàkku gi la ca des nga bàyyi bopp yàlla amaa daf ay pexe nag ngir bëgg ki la jubluwutoon jublu la loolu njabar la te njabar dëggan kii moom day laaj mu ne ndax ñaari rakkaay fajar mënees na koo julli ginnaaw bu imaam bi sëlmalee suba rek nga daal di jug julli ñaari rakkaay fajar. ci mazhabu Maalik la li ñu taamu te mooy li ñu gën a sukkandiku mooy buñ sëlmalee suba jullik suba kenn dootu naafila lu dul ginnaaw bu jant fenkee kon li gën mooy kif ñëw ci jàkka ji fekk julleegut ñaar rakkaay fajar bu ko mënoon julli ci bitti jàkka ji laata muy dugg te xam ne rakkaa bu du njëkk du ko raw mën na ko def gaaw julli ko dugg waaye bu fekkee nag taxawal na julli gi te julleegu ko day dugg ci farata ji bàyyi ba jant fenk ba yëkkatiku lu topp ay 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee mu daal di koy fay naafila googu la ñuy fay ci naafila yépp donte nag am na ci ngër bi ñuy wax ne bu ko defoon ci saasa it baax na mu julli suba sëlmal teg ko ci ndax ci jamono yonent bi alayhi salaam am na ko ku mas a def julli soo ba noppi ñu si su mu julli ñaar rakka yonent bi ne ko loolu lu mu doon mu ne ko dama julleeku doon fajar yonent bi islaam ne ceel ñu ne loolu iqraar la noppi gam ca noppi day wane ne dagan waaye nag daa am yeneen xadis yu saxal ne ku julli wut fajar ba julli suba jot bu ko julli lu dul da ngaa nekk ba jant fenk ci masab Maalik nag xadis boobu ci la ñu sukkandiku ñoom moo tax li ñu lëngal mooy boo julli wut ñaar rakkee fajar ba suba ba julli suba ba noppi négal ba jant fenk nga door koo fay li tàmbalee bu naafila daganee ba tisbaar la yemit bu tisbaar xasee jot te fayoo ko nag faat na dootoo ko fayati moom. kii mu ne moom ndax dafa am ay bis yoo xam ne dañuy tere góor mu di ci jaxasoo ak soxnaam. waaw am na ci lislaam de bis yoo xam ne dee su ci jaxasoo bokk na ci wala ay jamono la bëgg a wax jamono yi jigéen ji di gis dereti baax wala dereti meret foofu kenn du fi jaxasoo kenn du jaxasoo jigéen it buy def li'tikaaf tax ne ci jàkk ji di jaamu yàlla kenn du jaxasoo moom bëccëgu Ramadan dee su ci jaxasoo ku armal jigéen ju armal di aj wala umra kenn du jaxasoo moom ñeent yooyu daal dañuy tere ko ci jaxasoo ci shariat islam yi nga xam ne ku ko def xëtt nga ndigal ndax dafa nga loolu islam di tere. kii moom day laaj mu ne ndax jàkka mën nañ koo def lu mel ni ñaari étage wala mel noonu imam bi di nekk ci fi gën a kawe ñi ci des nekk fi gën a suufe waaw xam naa jàkka nag li ci cosaan moom bu dee amit suuf ga mooy doon cosaan li bu xatee ñu yokk ko bu ñu ko yokk nag mën nañ ko yokk ci pegg yi mën nañ ko yokk ci kaw waaye ilimaan ji moom ne ci suuf ñi ëpp ci nit ñi ne suuf bu suuf gi feesee nag ñu door a yéeg feneen wala boog muy jàkka joo xam ne suuf gi du jàkk kaw gi mooy jàkk nit mën naa am këram dëkki ko jël kaw ko def ko jàkk su boobaa jàkka ji ñëpp mën nañ faa nekk kaw foofu wala kaw li kaw it mën nañ faa nekk di ko feesee waaye bàyyi ilimaan jàkka ji suuf gi di jàkk kaw gi di jàkk mu bàyyi suuf gi ne ca kaw nag loolu am na lu muy nuru te dañuy wax ne ilimaan bu kawee maa moom lu mu tuuti tuuti te jublu ci ak rëy julleem yàqu na ñenn ca ginnaaw ñëpp seen julli yàqu kon moom mu ne ci suuf bu suuf gi feesee rek ñeneen yéeg ci kaw loolu mooy li gën. mu ne ba tey ndax bu imam bi dee xutba ci julli ajuma wala ci bis bu ajuma ndax dina dagan ñu julli ñaar rakka naafila waaw julli ñaar rakka yi naafila daal su fekkee imam baa ngi xutba. waaw ci mazhab Maalik dañuy wax ne bu ilimaan xasee toog ci minbar bi ajjuma bu xasee toog ci minbar bi naafila daganatut moom dañuy wax dafa xaram toog dégloo moo fi des loolu mooy mazhab Imam Maalik saa bu imaam xasee ñëw toog ci minbar bi rek nodd koy tàmbalee nodd ku ñëwati toogal loolu mooy mazhab bi nga xam ne Imam Maalik loolu wax. mbokk mi dee laaj mu ne dafa am ci yenn dëkk yi nekk ci Sénégal su fekkee ne jigéen moo ñaan baat dañuy laaj góor gi na ko da nga joxe nangam ci alal mu ne waaye nag geneen góor gu ko bëgg a takk yow la ku njëkk ko waroon a joxe yaa koy joxe ngir nga mën koo jël muy laaj ba xam ndax loolu alal jooju luy àtteem ci lislaam.
waaw bu fekkee ne jigéen ji moom moo seet ba gis ne daal sëy bi jubóotu ko xëy na te mën na am mu ragal ne bu wéyee di ci nekk dana xañ àqam dana xañ góor gi àqam dana gàddu bàkkaar sañ naa bëgg a tas fu mel noonu nga xam ne lor amu ci la ñuy wax atte bi ñuy wax summi konte nga xam ne day fay alal ngir jot boppam loolu dagan na loolu nag ci mazhabu Malik waxaale bu juboo lay doon ñëpp ci nit ñi dañ naan rek soo ko joxee lam la joxoon déedéet ci mazhabu Malik summi konte alal ji amut nu muy toll góor gi ak jigéen di ñooy toog waxaale bu juboo ci nàngam soxna sa bu nekk boo ma joxee nàngam wocc la soxna si nangoo joxe nàngam bu ko joxee say ba tas nàngam jooju nag jigéen ji mën na koo joxeel boppam keneen mën na koo joxeel waaye nag bu mu doon koo xam ne njëkk muy tas ma nga doon wax ca suuf di dox ca suuf di ko tasloo wala yu mel noonu dafa bokk ci xaraam yàq jigéen ci borom këram yéen ay salaam tëkku na ci wax ku koy def la ko mën a dal waaye bu fekkee nag loolu yoram nekku ci moom yoram nekku ci da ko gis rek dimbule ko ba mu ko dimbulee mu fay alal ginnaaw moom bëgg ko takk ko dara nekku ci waaye li ñu bañ rek moom mu doon dara ci tasuk jigéen ji ndax day mel ne kon daa yàq ab sëyam ngir bëgg koo takk. mbokk mi dee laaj mu ne ndax dagan na ci imaam mu yàggal ab rukoo su fekkee daay yëg ne am na kuy dugg ci biir julli gi mu yàggal ko ngir koo ko mën a dab rakka bi. loolu de ci mazhabu Malik dañ koy tere dañuy wax ni deesul guddal ab rukoo ab rakka wala ab rukoo ngir kuy tàbbi allahumma muy koo xam ne boo ko defut mën na la teg fitna day kilifa koo xam ne heure boobu lay ñëw te bu ko rakka bi rayee bu noppee teg mën na la indil ay jafe-jafe subaa nag ngir musal sa bopp sañ nga guddal rakk guddal ko xaar ko mu ñëw wala muy koo xam ne daa xamut bis boo siggee dana ñëw daal di siggi daal di jàpp ne rakka boobu am na ko daal koy limaale ci julleem bi julleem yàqu te boobaa julli ko du baax te loolu nag dana jafee xam waaye daal saa bu ko leeree ne kii di ñëw nit la koo xam ne moom bay boog bàyyi ko mu ñëw rek ndax dañuy xool ne kenn nit waroo jiital njariñam ci njariñul mbooloo mi xam nga ñi nga jiite mbooloo lañ am na ci ñoo xam ne sëgg gu yàgg gi baaxu ci ñoom ndax wéruñ kon waroo jënde nekk kii ñëw ngir bëgg mu am rakka bi ba tax nga lor ñeneen fi ñu koy maye rek mooy foofu ñu wax kii ñëw kat ab jaahil la boo xam ne xam na ne day limaale rakka bi te waru koo limaale su boobaa wala borom doole la joo xam ne boo ko xaar bu ñëwee bëgg noppi den ko diggaale waaye nag xaar ko ndax yoonu jàmm soriwul. jërëjëf sëriñ bi kii moom nee na dafa am armeel yoo xam ne dafa fees mu am nag jigéentu faatu te amoon na doomi nijaayam joo xam ne ba mu faatoo ak léegi mën na ay at mu ne kon ndax fañ denc doomi nijaayam joojam mën na sa faa denc ku jigéen kii wala déet. waaw bàmmeel de bu ñu fa xasee suul nit xubus la waqfu la ci moom fii ak dara lu bokk ci néew ba ma nga fa kenn du fa suul keneen maanaam dëgganul mukk ñu sulli ay yax wala lu ko nuru di fa suul keneen loolu bokk na ci li taxoon kilifa yi ridwanullahi alayhim santaane woon sëñ Sidi Moxtaar ñu tëj armeel yi ak goon na ci léeg-léeg dañuy gas dandal ay yax suul keneen loolu dëgganul bàmmeel kuñ fa suul yaa moom bàmmeel ba fii ak dara lu bokk ci yow mën fay des bu lépp nekkee suuf nag mën nañ faa suul keneen bu nee bu lépp nekk suuf lépp maa si nekk suuf nga xam ne boo gasee dootoo gis dara dañuy xam ne rek fii dencoon nañ fi nit su boobaa nag manis na faa denc keneen. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy takk ci aw yaramam lu mel ni ay petaaw. ay petaaw ay béjjën ay wëñ ay xaaw yépp takk ko dëgëru yépp tamima la yonent yàlla moom ay salaam noonu nag ku takk tamima fala atamallahu la ñaan yàlla gu raglu la bu mat a moytu ab jullit mën naa saafaroo ci li ci santaani mën naa bind alxuraan mën na koo jàng jariñoo ko am ma ay petaaw ki nangam nag li ci ëpp gërëmloo ay jinne la te yooyu ab jullit wóor te jëflante yooyu kon yu mat a moytu la
mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngëneelul julli yoor yoor ak ku nekk fii ci Sénégal nan ngay xamee ne waxtu julli yoor yoor jot na. waaw waxtu julli yoor yoor de mooy su jant fenkee fanweeri minute ginnaaw bu jant fenkee rek waxtu naafile tàbbi na ba tisbaar diggante boobu ci lañ julli yoor yoor bari nañ ngëneel nag doy na ci rek li sëriñ bi waxoon ca masaalikul jinaan ridwanullahi alayhi ne wa man yuxaafidi duha fa innahu yaxfaduhu al mawla wa yu'li sha'nahu képp kuy sàmm julli yoor yoor di ko motal saa su ne yàlla dana ko sàmm yàlla dana kawel mbiram daan ne id fi lqiyaamati tafi thumma taqul ya rabbi daa fulaanu hablahu lwusul li annahu xafidani fi dunya faxfaduha huna fa faasa saaya wa in tudayiha taqul ya rabbi daa dayaani amsi fa dayahu lida nee na ku fonk julli yoor yoor bu yowmal qiyaamee moo ñëw nekk sa shafia moo lay tinu ci kanam suñu borom ne ko kii de damaa sàmmoon ci àdduna yàlla na nga ko sàmm musal ko boo ko sàgganee nag dalay ñaan yàlla ne ko yàlla na nga ko sànk damaa sànkoon sàmm ko nag mooy nga wutal ko waxtu bu jotee nga julli ko gën jaa néewu ñaar rakkaa lay doon gën jaa bari juróom-ñett yoo xam ne ñaar ngay julli sëlmal julli ñaar sëlmal loolu lu am solo la li ciy dimbali ni rek mooy ci biir yoor yoor bi nga tànn ci waxtu woo xam ne ci nga koy def man daal saa yu fukki waxtu jotee dinaa julli ñaar rakka yoor yoor bu fekkee ñaar rakka nga julli fexe ba mu sax nag sa kem kàttan. mbokk mi day laaj mu ne ñaata jaaro moo dagan ci góor mu sol ko. waaw ci lislaam de benn jaaro lañ may góor sol ko bu xaalis boo xam ne bu mu ëpp juróom benn gram benn jaaro xaalis boo xam ne bu mu ëpp juróom benn gram moom lañu may ab jullit bu góor waaw bu dee jigéen nag jigéen ay takkaay ay mbirama waaye góoru moom ay takkaayam yeneen la may nañ ko laal mu takkub jaaro ndax sunna la waaye na doon jaaro xaalis bu mu doon leneen bu mu doon weñ bu mu doon or bu mu doon leneen te it bu mu ëpp juróom benn gram kon bu ko yéesee baax na bu ci yemee baax na waaye benn jaaro lay doon it mën na koo takk ci loxol ndeyjooram mën na koo takk ci loxol càmmoñ doonte yonent bi salaam li mu doon takk jaaro ci càmmoñu mu ëpp na waaye ñaar yépp mën a nekk. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa muucu lu tuuti ci li ñuy wax ricles te xamuloon na sax lu xaraam la. waaw bu wéree ne xamu ko woon day yonent bi salaam noonu na rufia an ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukrihu alay li nga xam ne njuumte ma la ko tax a def wala fàtte wala dañ la cee gàpp yàlla dala koy jéggal waaye nag ab jullit nag war naa farlu lu taajee rek nga ñëw naan loolu leerul war naa xool li nga naan lu mu doon nit day teey suñ la taajee dara nga xool ba xam lii ndax lu mu doon ki ko fa teg ne ko lii lu mu doon bi ci desit nag këru jullit lu fa rek lees di wut xëy na man naa am daa doon fenn gën waaye bu dee këram moom waru faa ne ndax sàngara la te sàngara fajoo ko dëgganu léeg la ñuy wax ne la ñoom naanuñ ko waaye dañ koy fajoo yonent bi salaam moo wax ne yàlla mi ko araamal mu araamal léppam yàlla bu araamalee dara day araamal léppam sàngara dee su ko fajoo dee su ko diwoo dee su ko nangam ndax sobe la fenn képp lañ mayee ab jur bu jëfandikoo ko te daanaka loolu amatul mooy jàllale fot am ndaw ko ndaa bu jëfandikoo lu ëpp ndox jegewu fa dara jegewu fa sàngara doo nga fa nekk benn mu naan sàngara si mu jàll mbaa mu téye noonu faatu kon na ko naan bakkanam des fa bakkanam mën a mucc fu mel noonu rek lañ ko may jàllale fot bu fa leneen nekkul lu du moom. kii moom nee na li ñuy tuddee al ayatul muhkamaat ak al ayatul mutashabihaat lay laaj ba xam boroom xam-xam yu jiitu yi wala nit ñu baax ñu mag ña lu ci doonu seen taxawaay nuñ ko déggee woon. waaw sëriñ Cheikh xam nga alxuraan ñaari xeeti aaya bi moo ci nekk laaya yu leer nañ yoo xam ne la ca borom bi jublu subhaanahu wa taala xam nañ ko mooy ayatul muhkamaat yooyu sax nag mu ëpp na hunna ummul kitab la wax am yeneen yoo xam ne nag daa jamtal ay maana yu wuti mën a dégg ko mën naa jafe yooyu nag
war raasixuuna fil ilmi yaquluuna kullun min indi rabbina la moo ci war gëm ne ci yàlla bàyyi ko. imaam Xasaali am na tënk bu am solo bu mu ci def wax ne aayaat yi nga xam ne mooy mutashaabihaat nga xam ne dégg ko daal yombut day jamtal ay mbir li ci war ab jullit bi nga xam ne moom jullitum neen rek la mooy bu ko di gisee na ko sellal xam ne ci yàlla bàyyi ko na ko dëggal xam ne dëgg la na nangu ne xamut lu muy tekki na ca noppi tey ci aw làmmiñam waaye nag bu mu ne kenn xamu ko it nag bu mu ne kenn xamu ndax nangu ne moom xamu ko waaye mën naa am ñeneen xam nañ ko ndax lu umpuwaay rek mën naa am yàlla xamal ko keneen taxawaay yooyu moo ci war a jullit bi kon nangu ne ci yàlla bàyyi ko waaye nag xamut lañ ci jublu dëgg-dëgg ndax du yàq dal sa jaamu yàlla ginnaaw yi wax ne muhkamaat yi mooy umul kitaab li ëpp solo ci lu ñuy jaamu yàlla moom lenn lëntu ci kon yeneen aaya yi nga xam day jamtal ay maana yóbbu ko nag bu ci sonal sa bopp neel ci yàlla bàyyi ko yàlla xam la mu ci jublu waaye dëgg la man nag xamu lu mu jublu néewu ma it kenn xamu loolu moo ci war a jullit sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne koo xam ne dafa yor soxna bëgg takk ab ñaareel mu ne ndax day war ci moom mu diisoog aawo bi balaa muy takk ñaareel. diisoog aawo jaru ko nag waaye nag ko yëgal diisoo moom ñaare day doon koo xam ne da ngay séentu ci moom digal mu naal defal bala bàyyi daa mel ne soxna yi moom li ñuy baax moom wujjee du seen mbir li ñuy baax wujjee du seen mbir koo ci diisool moon la ci sikk soo xam ne boo wut da nga bàyyi waaye nag mën nga leen yëgal moo gën nag nga dem takk ba ñëw di làqutu loolu it góor du ko def góor moom day xam ne dama war a takk soxna mu xam da nga ko takk ba ngoro gi dëgër ba nga xam ne yàq weesu na ca mën nga ko yëgal soxna si ne ko ñaan ci boo ko mënee sedd it wàññiwul dara. ci laaj bi ba tey day laaj na ndax jigéen mën nañ koo takk mu tegal ab charte góor gi. waaw danga may takk ci kaw nangam. waaw jigéen sañ na loolu am na fu dëkk boo xam ne soxna yi dañ naan la saabiqa wala laaxiqa boo dëkkee deen ngoro boo nangoo jël boo nangoo bàyyi loolu mooy li ñuy tudde fii monogamie nga xam ne da ngay juboo ci ne benn soxna nga yor loolu nag góor waru ko def moom fekkee ne góor yàlla moo santaane ñu denc ay soxna santaane jur ay doom lu dul li mu waxoon ne wenn xiftu mu allah ta'dilu xanaa koo xam ne daal yëg na ne moom matut li mu doon ak doya day ngi ci moom goo xam ne mënta tegu ci yoon kon na yam ci benn waaye wax ne jubóog sa soxna ci ne ci yow laa yem ndax boo ko waxee sa soxna wax la ko nga nangu al muslimuna ala shurutihim da nga war a tëm ci sart ko du tee nag takk dagaan ci yow waaye bis boo ko defee nag bu neexee soxna si mu dem yoonam ndax yéen a ko sart dem boo ko xëttee boo ko neexee tas ko te booba yaa ko tooñ te yu mel noonu jàpp naa ne amul solo lu ko fi jarit nekku fi nag. ba tey day laaj ne lan mooy atteb jox jigéen ji ab jaaro wala lu mel ni ab lam laataa nga koy takk. bu fekkee dañ cee jublu roy ñeneen ñu dul ñun bokkuñ diine de jaaduwut ndax yooyu aaday ñeneen la waaye nag bu fekkee jublu rek jox ko addiya ngir wan ko ne ko dama koy firndeelee sama bëggeel loolu dara nekku ci xëy na li ma ta bàyyi fel yooyu nag mooy addiya yi ñuy mayee ci ngoro mu leer na la ngoro gee tax bu ñu dee ba ngoro ko yàqu bu fekkee ne soxna si moo yàq ngoro gi dañoo war a delloo addiya yëpp bu fekkee góor gee bàyyi nag soxna sañ na ko lekk yooyu mën na bàyyi xel léeg-léeg gis ko joxe lu bari ngir yaakaar ñu may ko ñu dem ba yàgg ñu jekki-jekki ngant am bu ngant la bàyyi ko ci jigéen ga wala ay bokkam lañ joxe woon ci ay cadeau su ko góor ga bëggee nangu dañ ko war a delloo bu ko laajee dañ ko war a fayaat ndax joxewu ko woon ngir yàlla bu fekkee ne góor gee bàyyil boppam moo ko joxoon bàyyil boppam nag du ko sañ a laajaat moom. kii moom day laaj mu ne koo xam ne jullik fajar daf ko raw ak jullik suba mu ne bu dee fay ban lay jiital. waaw loolu da ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne jiital farata ji moo war na julli farata ba noppi door a fay naafile gi donte jant daa fenkit ba waxtu naafile daga nit li gën mooy na jiital farata yi bu noppee julli naafile gi. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttat koo xam ne day julli wax ne na ci misaal imaam bi dafa sujjóot benn sujjóot mu ne ko des na benn
muy laaj boo xam wax googu mu wax luy àtteem ci julli gi. bu fekkee imam da ko def rek mu wax ko de loolu teel na des na benn teel na subhanallah la war a wax de sallam daa waxoon ne bu dara xewee ci biir jullit na ngeen sàbbal yàlla bu ne subhanallah ilimaan dana xam ne kon daa juum waaye nag bu fekkoon dane subhanallah ilimaan xamut lu muy wax jaxasoo mën na ko ne des na benn jooju du yàq julli gi ndax dañuy wax ne wax joo xam ne jëmul ci julli gi waaye day defar julli gi du yàq julli su bariwut bu fekkoon ne dafa fa nekk di waxante jokkalante kàddu mun naa ko ndax leer na la nangam julli gi day yàqu waaye bu fekkee benn yoon la ko wax ne ko des na ginnaaw bu mu sàbbaalee te xamu ko mu xam ne des na mu jóg àggale su boobaa day sujjóot ba'da salaam waaye julli gi baax na. kii moom nee na day gis ne bu ñu noddee dañuy toog lu toll ci fukki minute ak juróom door a taxawal julli muy laaj xaar googu ñuy xaar lu ko waral. waaw ndax nodd woote la yëgle la woote la mooy da ngay yëgle ne waxtu julli bi jot na kaay leen julli si da nga dégg ci biir julli gi noddkat bi danaan hayya ala salaa mooy kaay leen julli si ay nit nag nga woo leen daal di gaaw julli bala ñoo ñëw loolu bokkul ci ak yow di ak yow dañoo bëgg nga nekk leen moo tax dañuy bëgg suñ noddee ci jàkka ñu nekk ab diir boo xam ne nit ñi danañ mën a wàcc seeni kër nga xam ne am na koo xam ne daa waroon jàpp mën naa jàpp sol ay yéreem ñëw ci jàkka ji mën a julli si waxtu wi gën a xat ci waxtu yi mooy timis waaye li muy xat-xat teewut war dañoo nekk foofu ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne moom timis fu nodd gi daanoo rek dañoo war a daal di julli déedéet demewul noonu ak woote la xëy na moom li ñuy nekk mooy gën a néew bu dee yeneen julli tisbaar moom mënees naa nekk fukk minute juróom mënees naa nekk ba ñaar fukk ba fanweer mi ngi aju ci barab bi nga nekk ak ñu julli si fi ñuy jóge bu ñu xawee sori tam leer na day ñëw li gën mooy nga nekk leen ndax loolu lépp ci muxtaar mi la moo tax it bu fekkoon te ne da ngaa ne ci barab boo xam ne cib àll la kenn ñëwut fu nodd gi daanoo bu leen neexee julli ndax foofu neguñ kenn naka noonu bu doon jamono joo xam ne jàkk ji daa fees dell njëkk ñuy nodd nga xam ne boo doon négee it ku ñëw du am fu mu dugg lu mel ne màggale yooyu foofu bu nodd gi daanoo mën nañu julli ndax foofu néegi gi amul njariñ waaye fépp foo xam ne nég nit ñi ñëw danañ mën a ñëw julli si buñ noddee ci jàkk wala mbooloo mu ne ci barab di xaar ñeneen mbooloo dañoo war a nekk ab diir ba ñëw ñu door a julli. kii day laaj mu ne xale boo xam ne dafa juddu ba ñu tudd ko am ay fan mu ne kawar gi ñu xayma ko ci alal ngir war koo saraxe mu ne ndax bu ñu ko saraxee ci waxtu woowu dina wér fekk na tudd nañ ko ba noppi ba mu am ay fan. waaw li doon sunna dañu santaane ko mooy bisub tuddam dañoo bëgg gone bu juddoo ba am juróom-ñaareelu fan ñu tudd ko rayal ko xar wala ab gàtt wat kawar ga peese ko nu mu toll ñu saraxe ko ci xaalis mbaa ci or loolu moom bokk na ci ñu sopp ci ku ñuy tudd ci mësab Maalik nag bisub juróom-ñaareel bu xasee jàll tudd jàll na moom ngénte li ñuy tudde ngénte ci juróom-ñaareel fan la yam bu jant bi sooyee te amoo ko wala defoo ko wàcc na la waaye jëmmi wat gi moom ñu ngi ko santaane ci bisub juróom-ñaareelu fan bi nañ ko wat bu dee góor ak bu dee jigéen ci mësab Maalik dañ koy wat saraxe diisaayam ci xaalis ci or wala ci fidda. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne doom joo xam ne dafa njëkk a faatoo baayam lu toll ci ay at mu ne ko ndax buñ dee miiras baayam dañ ko coy jox wàllam. benn bis bu ko njëkkoo faatoo baayam dootu doon daa bokk ci sarti doonante kii doon mujj fi ki muy doon doonte mujj gu ñu nattale maanaam daa faatu bàyyi fi soxna su tollu diggante dañuy xaar bu doom ja juddoo indiwaale bakkan doon bu indiwaale bakkan du doon waaye ku njëkk faatu baayam dootu ko doonati. kii moom day laaj mu ne ndax bokk na ci xaqi néew bi ñuy laaj lataa ñu koy jullee ñuy laaj ba xam ndax ameeloon na kenn bor wala déet. waaw loolu day yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko def ci njëlbeenul islaam daana def bu nit faatoo mu ñëw ne ndax bàyyi na bor ñu ne waaw ndax bàyyi na lu ko mën a fay ñu ne waaw mu jullee bu ne ndax bàyyi na lu ko mën a fay ñu ne déet mu ne jullee leen seen waay man du ma jullee borom bor loolu daan na ko def mas na ko def bis ci nit benn saxaab yi daan ne ko
ñëwal jullee ko islam ma gàddu bor bi mu daal di dem jullee ko waaye ginnaaw bi nag daa wax ne bi alal bi lislaam dëgëree am doole la wax ne ku faatooti te bàyyi bor man maa koy fay ku faatooti bàyyi bor man maa koy fay léegi nag bu bàyyee alal ak njabootam doon kon dañuy dégg ci loolu ne kon jërut ñuy laaj waaye nañ bàyyi xel ne daal bu nit faatoo te bàyyi ay bor it du tee nañ ko jullee nañ ko defa lépp waaye nag njaboot ga nañ xam ne bor yooyu bala ñu ko miraas nañ ko fay bu fekkee bu ñu fayee bor yi alal yi jeex kenn du miraas dara noonu lañu war a def léeg-léeg gis nit ko wax dañ naa la bu ñu fayee bor yi ndono yi duñ doon dara waaw mooy seen bàyyi daa bàyyiwul dara dañuy génne bor yi bu desee dara nag loola mooy la ñuy doon bu desul dara doon waru leen amul lu ñu doon. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ñu jël ab cër ci am néew jox ko koo xam ne mi ngi dund ngir mën ko xettali lu mel ni ki xol wala rein wala yu demee noonu. waaw loolu day boroom xam-xam yi daganal nañ ko ay ci kaw ay sart boo xamee nit ki àgg na ci foo xam ne dootu dund te it nañ ko tàggu moom na wax na joxe ndigal laata muy faat ne man kat su ma faatoo sama cër joxe naa ko ngir yàlla wala ñi koy donn bi mu faatoo ñoom ñu juboo ci waaye daal jékki-jékki jël ko moom yëgutoon joxewu ci ndigal ay bokkam anduñ ca loolu daganut moom te it bu mu doon lu ñuy jaay doomu aadama ak màggaayam ak darajaam weesoor di jaay dara ci moom bu dee lu ñuy mayee te ñoom ñu ànd ca su boobaa dagan na ndax dañuy jiital kii dund àqam la ñuy jiital ci àq ci faatu te loolu it sadaxa bu baax la ndax bu fekkee dañ koo jële ci moom jox ko kenn muy dund di jariñu loolu aw yiw la ci moom boo xam ne lu waaj a def ci lu baax wàllam dana ci génn ndax bokk na ci ñi ko xetle bu mën a wéy di dund. kii moom day laaj mu ne kiy julli kañ lay yéene ak fan lay yéene. yéene mook jëf ji ñooy tàmbali ànd maanaam buy kàbbar dañuy wax ne yéene ji moom day jiitu ndax li ngay jóg di ko def la nga ca jublu mooy yéene ja waaye nag booy wax Allahu akbar ci ngay teewlu yéene ji jamono yi sa làmmiñ di kàbbar armal jamono yooyu la sa xol di fas ne dangaa fas yéene julli sàngam. kii moom tamit nee na am na ci yenn ci nit yu nekk Europe yoo xam ne buñ dee togg dañ ciy defaale sàngara mu ne kon ndax dagan na ci ab jullit muy lekk ci ñam woowu ànd ak ne nag nee na buñ ko dee togg liy màndale day demale ana buñ ko tegee ci taal bi di ko togg day mel ne tàngooru day yóbbaale dangar ji doon màndale. sàngara buñ ko xasee def ci aw ñam ba mu jaaxasoo moom ñam wa yàqu na togg googu du ci jeexital li ñuy wax ne bu fekkoon ne dañ ko dindi njëkk ñu koy def ci ñam ba dindi lay màndal mu nekk vinaigre su waa dagan waaye bu fekkee dañ ko ci def mu jaxasoo moom dañ lay wax sell ab nen boo ko baxale woon sàngara bu ñoree nen ba yàqu na nen ba sobe la ndax am na bën yu sew yoo xam ne ndox ma dana ci jaar dugg ci biir nen bi lépp lu ñu toggee sobe ba mu ñor ca loolu sobe la kon toquk sàngara buñ ko defee ci cin lépp sobe la loolu moo tax bàyyi xel. kii moom day laaj mu ne ndax am na xeeti mbaam yoo xam ne dagan na ci ab jullit mu lekk ko. waaw li ñuy wax mbaam àll li dagan na mbaam àll mooy rab yi mbaam yi nga xam day am ay rëdd Sénégal yëgu mu ne am na fi waaye am na ci rëkki Afrique yi moom am na yu mu am loolu moom lekk ko dagan na mbaam kër yii nag moom daganoon na ay jamono waaye xaybar ci xareb xaybar ba la yonentu ay salaam xëy wax ne araam na ba faw ci la araam kon mbaam sëf yi dafa xaraam ak yi ñuy tudde ay mbaam xuux nag mbaam xuux yëpp dañoo araam mbaam xuux yi dëkk ci kër yi ak mbaam xuux yi dëkk ci àll bi am na lu ne ci àll bi mbaam xuuxum àll la tudd donte ñii dañ ko tudde ngara ñii di ko tudde mbaam àll te du mbaam àll moom mbaam àll mooy li am ay rëdd loolu mbaam xuux la boroom xam-xam yi dañuy wax ne ci jazira arabiya mbaam yooyu ñoo fa amoon bi aaya bi di wàcc mbaam xuux yi ne ci kër yi arab yi daawul ko yor seen biir kër yooyu moom lekk leen daganu dara ci ñoom daganul waaye mbaam àll yi nga xam ne nag ñoom ay rëdd moom ku ko jàpp te rendi bu dëppook sharia sañ nga ko lekk. kii moom nee na ku denc jigéen joo xam ne dafa ëmb dafa toll ci ab diggante ndax da koy xaraam ba faw wala déet xëy na dafa ëmb ci bàyyi ko ci beneen góor mu ñëw takk ko. bu fekkee ne dafa ëmb tem joteeg moom
waaye fekkee dañ koo fas rek mu yëg ne soxna si daa ëmb ñu fecc ko su amee doom mën nañ ko ko may fu mu amee doon rek laab lu ko mat na waaye bu fekkee nag ne dafa ëmb ñu may ko mu jaxasoog moom ñu door a yëg ëmb bi sëy ba dañ ko tas moom dañ koy dind ndax sëy baaxul léegi bu fekkee ne moo ko ëmbaloon su amee doom mën nañ ko mayaat waaye nag nañ xam ne doom jooju moom doomi njaaloo la kenn du ko jox sant góor gi bokkul ci njabootam allahumma bu dee jaxasoo yaayam mu di ko nàmpal moom day nekk bàyyi nàmpaleem waaye ci mbokk jotewuñ dara bu fekkee nag yeneen góor a ko ëmbal ñu may ko moom mu joteek moom dañ koy tas te day nekk mu abadu tahrim maa ñoom ñaar bu àddunay tukki dootuñ dencante kon dañuy xàjjale bu fekkee ne moo ko ëmbaloon wala keneen a ko ëmbal bu dee keneen mu aram nag bu faw bu dee mooma nag dañ koy tas bu amee doom mën nañ ko mayal waaye ñu bàyyi xel ne doom jooju moom bokkul ci ay doom yi muy yëgal ci njabootam moom góor gi. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ñuy lekk nag woo xam ne dañ koo nàmpale meewum doomu aadama. waaw doomu aadama am soowam du sobe dara nekku ci masab Malik sax ñoom ak jur gu lekk sobe du ko tee dagan jàllaala lañ koy tudde waaye du tee mu dagan ñoom sañ dañoo lu lekk sobe du tee sañ nañ ko lekk kon mala bu nàmp soowum nit du tee mu nekk mala kon bu faatoo àtteeg mala moom la yor. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ne dafa fekk imaam mu nekk ci sujjóot bu mujj bi ci rakka bu mujj bi mu ne kooku su imaam bi sëlmalee ba muy jóg di fay ndax day kabaru armal ak ndax day liqaamaat wala déet. xam nga li ko war bu fekkee def na ko mooy saa bu nit dikkee ci jàkka fekk ilimaan ci julli gi day kabaru xarmal fekk ilimaan fa mu nekk su ko fekkee ci sujjóot bu mujj day kabaru xarmal kabaraat beneen kabar ngir sujjóot bi sujjóot ànd ak ilimaan siggi mu ànd ak moom siggi ilimaan di taaya mu ànd ak moom taaya bu ilimaan sëlmalee mu jóg wax allahu akbar goo xam ne ngir jóg gi la waaye du kabaraat kabar xarmal ndax tàbbi na ci julli gi ba noppi du liqaam ndax liqaamu ilimaan ji yóbbaale na ko day jóg rek daal di kabar ngir mel na kuy tàmbali julli jàng faatiha ku saar waaye nag kooku na xam ne amul julli mbooloo ndax ci mazhabu Malik boo amul ci julli gi lu mat ab rakka amoo julli mbooloo kon àtteeb kuy julli moom kenn kooku mën naa jiite keneen mën naa ñëw roy ci ginnaaw mu wér bu fekkoon nag daa am ca julli gi benn rakka ilimaanam sëlmal muy àggale kooku matul ilimaan ndax maamum la ba noppi bu nit royee ci moom kooka julleem lu baax. kii nee na jumaa ji moom bu dee ajjuma dañuy nodd benn rek bàyyi mu ne ku ñëw ci jumaa ji ginnaaw bu ñu noddee mu fekk kuy wax ci kaw minbar bi waaye nag xamul ba xam ndax day bayaan wala mooy imaam bi xutba ndax mën naa julli ñaar rakka nuyoo ko jàkk ji wala déet. waaw xam naa li ma di njëkk leeral de mooy lu tax jàkka ji ñu nodd geen benn nodd diine ji dañuy koy roye ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli moom nag ajjuma dañ doon noddu xëy na ci jamono yonent bi genn nodd la woon waaye ci jamono saxaaba yi la Sayyidna Usmaan yokk geneen nodd goo xam ne saxaaba yépp dañ ca ànd ak moom te al ummatu la tajtamiu ala dalala ñëpp ànd ci ak moom ñu gis ne kon loolu lu wér la kon dañuy nodd bu waxtu wi jotee ngir yëgali waxtu tabbi na bu njëkkoon sax nodd gi daawuñu ko nodd ci jàkka ji ci jaba lañ ko nodde ngir waa jab yi xam ne tey la ajjuma ñëpp mën a dellu ci kër yee waaj ñëw julli si bu ilimaan ñëwee nag ñu noddal damaa jàpp nag ne bu ñuy ab minbar ñuy xutba ilimaan rek moo fa war a toog nag waaye wut kuy def bayaan man faa toog nit mën a ñëw di jaawale ilimaan la wala kuy def bayaan la loolu jàpp naa ne mën naa ñàkk ginnaaw ki def bayaan moom li ñu soxla ci moom nañ dégg kàddoom rek kooku kenn waxut fenn ne na toog ci kaw minbar kon mën naa toog ci suuf wala mu toog feneen li am solo mooy na rajo yi jot ñëpp mën a dégg li muy wax mooy tax saa bu ñu gisee ku toog ci kaw minbar ñu xam ne ilimaan la xam ne julli dëgganatul loolu jar naa bàyyi xel loolu. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne saar wi mu jàng ginnaaw faatiha ci ràkk bu njëkk bi moom la baamuwaat ci ràkk bu ñaareel bi. loolu de dañ koy sib ci masab bi
dañuy sib wenn saar nga jàng ko ci rakka bu njëkk jàng ko ci rakkab ñaareel ku ko defee nag julli gi baax na moom rawatina bu dee koo xam ne wenn saar dong la mokkal mën na ko waaye nag boo mokkalee yeneen moom dañoo bëgg nga jàng aw saar ci rakka bi jàngaat weneen dañoo bëgg it rakka saar wi nga jàng ci rakkab ñaareel ci ni alxuraan toftaloo na mujj maanaam boo jàngee suuratul falaq ginnaaw faatiha ci rakka bu njëkk rakkab ñaar nga jàng naasi waaye ku jàngoon suuratul naasi nag ci rakka bu njëkk nu muy def kooku mu jàng ci rakkab ñaareel falaqi moo gën muy baamu naasi ndax siggee moo gën a foor sibuk juutal gi kon li gën mooy saar yu féete kaw ci ni alxuraan toftaloo mooy jiitu ci ñaar rakka yi waaye wenn saar nag nga jàng ko ci ñaari rakka yépp moom bu dee ci jullit farata dañ koy sib kii moom day laaj mu ne lan moo gën ci góor goo xam ni mu kàllaf la mooy mu toog ci kër gi jiite ak njabootam soxnaam ak i doomam ak yu demee noonu wala boobu mu dem ci jàkka ji jullee fa waaw xam nga dem jàkka ji moom moo gën lépp ndax bu dee kër gi jigéen ñi julli mbooloo du sart ci ñoom jigéen ñi sartuñ ci ñoom julli mbooloo gone yi julli waru leen kon moom na leen digal fexe ba ñu julli rek su ko def moom mu dem ci jàkka ji allahuma nag muy jigéen ñoo xam ne bu leen wanee ginnaaw duñ julli mu xam ne ci dëgër bopp goo xam ne day mën a ñëw jiite leen julli waaye saa yi leen wanee ginnaaw duñ julli kooku nag mu toog jiite leen julli ànd ak ñoom julli mbooloo mooy gën nag mu dem ci jàkka ji su boobaa waaye nag war na leen mën a yar ba saa bu nodd gi jibee ñu xam ne yàlla leen di woo kenn ku ne jàpp dugg ci barab julli su ko defee moom mu dem ci jàkka ja kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jàng ci école wala jàngukaay boo xam ne ñi koy financé mooy ay góor jigéen te drapeau góor jigéen ñi sax moom la ñu samp foofu ca jàngukaay bi waaw bu fekkee ne jàng nga day am na lenn lu muy séq ci jëmale kanam mbirum góor jigéen du dagan moo xam da leen di publicitéel wala da leen di encouragé ci lañ nekk ndax loolu munkar la boo xam ne kenn wuru ca jàpp ñëpp dañoo war dox ci li koy soppi kon bu leeree na ñoom te ñaare bu ñu tabaxee dara dafa seeni mandarga dañuy bëgg di publicité nit ñi dafa ñëw ngir tàmmool leen loolu ñaare it wolof nee na ku ëmb sa sanqal ëmb sa kersa kuy jàng fu mel noonu ñu lay dimbale boo tuut boo gisee ci ñoom sikki doo ko mën a wax moo tax lu mel noonu moom ab jullit waru caa nekk ndax ma nga leen di jàppale ci bakkaar ak mooy yàlla te loolu daganul wala taawanu alal ismi wal udwan kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng al wirdul maaxuuz mu ne ndax sañ na koo dagg dem jaay ab client wala yu demee noonu ñëwaat àggale wirdu bi boo ko daggee def na lu ñaaw te it du ko àggale waaye da koy tàmbaliwaat wirdu maaxuuz day su ko dagg ngir yu mel noonu wirdu maaxuuz li mu nangu mooy ay kalimaat yu néew te nekk farata sa waajur di la woo wala sa kilifa mën nga ko wuyu ne ko dama wirdu bu nit doon jaaxale di laaj mën nga ko tontu ay baat yu gàtt te doon lu yitteel maye nañ waaye nag bu dee jaayeen jënd yeen li gën ci ab julit bu dee bay wird mu toog ci barab jublu xibla teewulu ndax baat yi muy jàng ay maanaa la yoo xam day màggal yàlla di ko sellal waaye waxuñu rek mu yor ko làmmiñam di wax fekk xel ma ne ci yeneen te fekkee nag ma ngay jaay ak jënd wala bu ko neexee dab ko na bàyyi ba am waxtu wu doy ndax xam nañ ne bu dee waxtu yi ñuy wird yaatu na bu dee suba gi njël lay tàmbali bu la leereen suba tegee da ngay occupé yow teela la yow jàpp wird maa xoos door julli suba mën koo def bu dee bu takkusaan bi dem na ba gee su fekkee ne diggante takkusaan timis xat na ci yow bàyyil boo sëlbal timis nga jokk ko ci waaye boo ko xasee tàmbali moom fexeel ba mu jokkale ko ndax yàlla ngay deyaleel di ci rax yi fi àdduna nag duy teggin te it du yar ci diggante jàmbeek boroomam kii moom day laaj mu ne dafa am waajur woo xam ne dafa dénkaane woon laata muy faatu ne këram bi bu ko kenn jaay nañ ko fi bàyyi ñépp bokk ko dëkk fi nee na ginnaaw buñ demee ab diir nag am ci doom yi ku màgg ne da koy jaay waaye nag yi ne dañ ne moom dañ ne li seen baay waxoon la ñu wéyal seen baay wax na yàlla wax na yàlla moo ne bu nit faatoon nañ ko miraas te lépp lu ay nit bokk te mënuñ koo séddoo dañ ko war a jaay buñ ko mënee séddale nag nañ ko séddale ku ne jël wàllam buñ ko mënta séddoo ñu jaay ko ku ne jox su wàll
doomu aadama daa war a bàyyi xel lool looy yéene sa njaboot ak looy bëgg ñu daje benn barab fexe ba seeni xol nekk benn moo gën nga dajal leen ci benn barab te duñ tuddante léeg-léeg nit mën a wax loolu njaboot gi ne ci kër gi waaye kenn tudd sa morom jàpp naa ne kenn waxut ne nañ fi bàyyi kër gi ñu bokk fa dëkk waaye doon ay noonu te ay nit mën nañoo soree waaye teewul ñu am jàmm kon li am solo mooy bu nit faatoo nañ def yàlla santaate ndax loolu moo wax léegi ay doom mën nañ koo dégg de jëfe ko daan ne suñ bàyyi waxoon nag kon duñ ko jaay waaye ñooñu bu ñu faatoo seeni doom ñëw di sëti góor ga ñoom xamuñ góor ga kenn ci ñoom mën na xëy jaay kër ga lekk xaalis te la ko waral dañ faa bàyyi woon wala ñu dem ba mu àgg ci foo xam ne duñu xamati nuñ koy séddalee ñii faatu bàyyi doom ñii faatu bàyyi wuñ doom ñii faatu bàyyi benn wala ñaari doom mu dem ba lëj-lëj goo xam ne duñu xamati dëgg-dëgg ku moom kër gi yooyu yëpp nag ngir mucc ci bu jullit faatoo nañ ko miraas ku ne am lam ci am ndax doomu aadama yi yooyu yoru leen yàlla bind ñi moo leen yor bu fekkoon ne nit ki li muy doon na ci bàyyam ci lay dunde kon ñi dund du bari yooyu mën naa bàyyi xel. laaj bi ñuy mujjee day laaj mu ne ndax day war ci maamum muy delloo sëlmal ci imaam ak nekk ci wetam. waaw sunna ci sunnay julli la bokk maamum day sëlmal ñaari yoon wala ñett am ilimaan moom dañuy wax ci mazhab Malik benn yoon lay sëlmal geesu ci wetum ndeyjoor yéene ci génn ci julli gi yéene ci nuyuwaale mbooloo bi ma ñaanal leen jàmm maamum ji nag day sëlmal wetum ndeyjoor yéene ci génn ci julli sëlmal ci kanamam yéene ci fay ilimaanam bu fekkee ne am na ku ne ci wetu càmmooñam koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka foofa it bëgg nañ maamum geesu foofa ne asalaamaaleykum liñ gën a bëgg nag mooy sëlmal bu mag bi mooy asalaamaaleykum rek lay doon moom yi ci des yépp dañoo bëgg mel noonu na wax asalaamaaleykum geesu asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaye bu ne woon asalaamaaleykum kenn ci julli gi ne waaleykum salaam ne salaamun aleykum ba tey baax na salaamu taxli rek la jur soppi moom assalaamu aleykum la ñuy wax kenn du ko soppi waaye sëlmal bi ngay delloo sa ilimaan wala sa mbokkum maamum moom boo ko soppee wàññi dara donte nag daf ko ni nga defee sëlmalu taxlil moo gën sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne lan mooy àtte bi jëfandikoo garab yi nga xam ne garabu ngir faj soj la ci bëccëgu weeru koor bi. waaw bu fekkee ne lu ñuy def ci bakkan la tudd nañ ko mooy lépp lu ñuy toqal bu dee liquide la bu fekkee du liquide nag nga xam ne du jàll moom waaye lépp loo xam ne liquide la boo ko defee say bakkan yëg ko ci sa sëg bëli ci bëccëgu Ramadan dañ koy tare saa boo ko ci yëgee koor ga yàqu kon dee ko def guddi su mënti ñàkk nga xam ne bëccëg rek nga ko mën a def te soj mi metti na metti goo xam ne mënoo muñ kon boo ko yëgee xamal ne bis booba dog nga man nga lekk la ca des bu weeru dee nga fay ko ndax kuy faju la ngir wéré di su boobaa waaye su fekkee nag ne da nga koo def te yëgoo dara ci sa boli moom jàppal ne koor gu baax na. kii tamit day laaj mu ne ki nga xam dafa am jafe-jafe noyyi lu mel ni ko am asthme wala yu demee noonu mu ne ndax mën naa jëfandikoo pompe yi ci bëccëgu weeru koor yi. waaw pompe yi loolu la ci boroom xam-xam wax pompe matière bi ci nekk day jàll luy dundal la saa boo ko nit ki jëfandikoo kooram da yàqu kon ki yore asma saa boo ko kiri asma daaneele ba mënu ko ñàkk jëfandikoo da koy jëfandikoo dog kooram su demee nag ba nga xam ne nii da koy dëkkee nga xam ne bis bu set dana ko def ñaar wala ñetti yoon moom te menn pexe amu ci kooku day jàpp ne war wàcc nag ndax daa wéradi ba wéradi goo xam mënut a woor moo ñu yore estomac wala ñu yore wéradi yoo xam ne fu ñu toll dañuy naan ndox ñu bokkaate ndax daa bokk ci sarti koor nga man ko ki nga xam ne ni fu mu toll nag day faju te li muy fajoo day yàq koor te mënta tàggoog moom dañuy wax ne koor da koy wàcc waaye saa bu fekkee léeg-léeg la nag moom saa bu ko defee na pompe ngir faju bu ëllëgee mu fay bis booba bis bi ma xas pompe nag ngir faju mi ngi mel ne ku wér dem jël garab koor ga dagg na kon la des ci bis ba yàqu moom duñ la forcer ci ne da ngay jàpp la des ci bis bi ndax li ngay dog yoon moo la may nga dog kon subaa sañ ngaa jàpp lekk la ca des waaye nag xam ne bis booba da nga koy fay rek moo la ci war nag ndax xotti woo war may Ramadan ngànt moo tax nga dog. laaj bi ñu ciy teg rek mooy julli naafila muy naafilay koor bi koo xam ne dafa ñëw fekk imaam nekk ci ñaareelu rakka bi nu muy fay rakka bi ci des. waaw bu fekkee ne moom julli na farata ba noppi bu fekkee jullul farata moom na génn jàkk ji dem julli farata feneen
bu noppee ñëw dugg ci julli gi ànd ak ilimaan rakkab ñaareel bu ilimaan sëlmalee mu jóg indi rakkab bi ko imaam rawee jàng ci fa teg saar wu gàtt ngir mën a dab ilimaan ca rak ci beneen tarwixa ba waaw am na it boroom xaxu yu wax ne ki dugg ci jàkka ji te julleegul gee fekk ñu naafila am na pexem mën a def mooy mën naa dugg ànd ak ilimaan yi ñaari rakkaay yi waaye yéene ci moom julli farata nga xam daa ànd ak moom rek làng waaye li ñu tuddee salaatul muhazaat lay doon day jàng faateeku saar ilimaan sëggee mu sëgg bu sëlmalee mu jóg jullee ñaar rakkab nga xam day mel ne mi ngi ci biir julli gi fekk julli boo xam la yor loolu am na fuqaa yu ko daganal donte li gën a jàpp ne mooy mu génn jàkka ji julli wala bu yëgee ne ñu ngi naafila ci biir jàkka ji mu julli ci bitti balay ñëw waaye bu duggee nag fekk ilimaanam nekk ci rakkab ñaareel day ànd ak moom rakkab ñaareel bi bu sëlmalee mu fay rakkab bu njëkk bi door a dabe ji moo tax li gën mooy ne ci jàng saar yu gàtt balaa rakkab benn bay faswaat di ko rawaat. kii moom day wax ne lan ngay laabiré ñi nga xam ne duñu woor ba noppi di lekk ci kanam nit ñi maanaam duñ nëbb na ñoom wóoruñ daal. waaw xam nga ñu am ngànt wala amuñu ngànt. ci lislaam du worma duy teggin sa moroomu jullit woor ngay lekk ci kanam gis na mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim bokk na ci seen mën a yar boo nekkee ci kër jigéen ña fa nekk jigéen ñi wóorul kenn du xam ne wóoruñ bu ñuy jëfandiku kenn du ko gis ndax ñu ngi bàyyi xel gone yi magum jëmuñu gis la ngay lekk mënoo leeral tax ngay lekk ak yu demee noonu bu duy teggin loolu lu ci gën nit ku am ngànt ba wóorul buy lekk na ko nëbb moo tax di jaay ay ñam ci penc mii mbokk yi du wormal sëriñ bi rom penc mi ñu jaay ay ñam nit ñi jaay ay lekk ak i naan ci bëccëgu Ramadan loolu dooy teggin nañ wormal sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu mi nga xam ne lu ko dal ci àdduna bëgg a taxawu ndigal yàlla moo ko tegoon ba samp lii mu samp kon nañ ko wormalal tabaxal yàlla néeg bu réy nii ñu ci jaamu yàlla ci pegg bi ñu fiy xëtt ndigal loolu rafetul nañ bàyyi xel mbokk yi alali àdduna jëru ko bëgg a jaral am njaay jërul loolu. kii moom day laaj mu ne ndax dagan nañu yeexee miraas ak bu yeexe gi amee kan moo yor responsabilité bi. waaw miraas nag léegi-léegi yeexe gi du mën a ñàkk ndax mën naa am ca alal ja lu ci aju lu lijjantikuwut su boobaa man si na ko yeexee xëy na li ma ta bàyyi xel mooy li nit ñi wax naan nit ki bu faatoo féeg miraasuñ ko du tàlli loolu nit ñi dañ koy wax rek ak di ko xëppee ne ni ngir bëgg ñu gaaw a miraas ndax yeexe miraas day jur léeg-léeg lekk alali jàmbur rawatina bu fekkee ne ki faatu bàyyi na ay gone yu ndaw nga xam ne ay jirim lañ te lekk seen alal moom musiba la boobaa gaaw a miraas ku ne jot walla moo gën ndax bu ñu ko defut léeg-léeg ak kër lañ fi bàyyi am ñu dëkk ca kër ga am ñu bokk ci ñi doon dëkk feneen su boobaa yow miy dëkk ci kër gi fi mu ne liy tax sa dëkk fi jaar yoon mooy ñeneen ñëpp ñëw ne la may nañ la nga dëkk ndax ki faatu bi mu faatoo la ak moomeelam tegg ko ci kër gi léegi ñëpp ko bokk kon benn ñu miraas ko wala ñu tëj ko wala ñu di ko luyee ba bañ koy miraas ndax léegi ñëpp ci yem léegi na nga gis kër goo xam ne ñenn dañ ci dëkk fukki at ak nangam ñenn ñi dëkk feneen te miraasaguñ loolu bu fekkee nañ ña dëkkut mayewuñ àq la joo xam ne danañ ko laaj boo liggéey moo tax kon lu ñu gën a mën a gaaw a miraas bu benn gàllankoor amut mooy li gën bu ca alali jirim nekkee ñu teel koo génne bi ca des it feeg ñuy miraas lépp lu ñu fa lekk nañ ko bind lépp loo xam ne faatoo ko moomoon bu ñu ko jëfandikoo ginnaaw bi nañ ko bind ngir bu ñuy miraas ña ko jëfandikoo ñu dugal ko ci seen wàll daa di am léeg-léeg nit faatu bàyyi yu bari magasin bi dugub ji na ci nga ñëw di miraas ñu ne la bàyyi woon na fi nangami tonni ceeb waaye moom lañ doon xewloo ci kon ñi ngi doon lekk alal jàmbur te bu ci ab jirim nekkee donte kenn la lekk alalu jirim moom borom bi da cee tëkkoo moo tax yooyu yëpp lamati mooy du mat a bàyyi xel baax a baax lu metti bu nit faatoo nañ dajale lam moom teg ci barab bu ñu ko mënta miraas ci saasa wala ñu bind ko ñëpp xam ne nangam la kum ne ci loxoom ñoo xam ne maa ngi ci say loxo bu ñuy miraas ñu laaj la loolu bu leer rek baax na. laaj bi ci tegee day wax ne lan mooy àtte bi jëfandikoo xëy na cuuraay wala parfum wala yu demee noonu. waaw yi nga xam ne day am saxaar ci bëccëgu koor gi. cuuraay de moom day yàqu koor bu fekkee da nga ñëw tiim ko mu dugg la
ñetti saxar yi day yàq koor saxaru su cuuraay ak cóola cin li saxar si jóge ci biir cin li bu ko nit ubbee tiim ko mu dugg ko kooram day yàqu ak saxaru cigarette kuy naan saxar yooyu sa koor day yàqu saxaru su matt ak këriñ moom jéggale nañ ko waaye yee nag bu fekkee yaa ko jublu waxuñ nag mu jekki-jekki dugg la te teyoo kooku dañu koy jégal waaye fekk yaa jublu xëcc ci saxaar si mu dugg la muy cuuraay li moo tax Ramadan bëccëgu Ramadan dañuy sib di taal cuuraay ci néeg yi cuuraay lu am saxaar tux cigarette mu dëgganu ci ndax boo tuxee dog nga sa koor te yaa ko tey boobaa da ngay fay kafaara. kii moom day laaj mu ne lu tax li ëpp ci nit ñi du ñu jox cër dëgg-dëgg sàppe yi daal maanaam sàppe yi lu tax nit ñi duñ ko fonk di ko yamaleeg ak ñëw taxaw fi nga war a taxaw ak dina ñu fàttali tuut tamit ci ngëneelu yamale sàppe yi balaa ñu julli. waaw xam nga doomu aadama lépp loo bëgg mu di ko jaarale yoon da nga ko cee tàggat fii ñun daa bokk ci suñuy manqué bu ñuy jàngale fiqh dañuy jàngale atte yi nazariyan théorie bi lañuy jàngale mais du jàngale pratique dañaa la dañuy sàppe dañuy rukkoo sugoo duñ la wax nu ñuy rukkoo duñ la wax nu ñuy sàppe dafa baaxoon nag ilima jàngalekat bi léeg-léeg mu jóg taxaw jàngale nu ñuy sàppe ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam daan nañ li xam ba noppi mu dugg ci biir sàppe yi di yamale yamooy leen bu leen wuute ndax day tax yàlla wuutal seeni xol bu leen bàyyi diggante seytaan dafay jaar di leen jaxase nga xam ne day bëgg mbagg ak mbagg di la wax ne la testari yi la ñuy tàmbalee testari yi na tolloo léegi nag ay jaal yu bari nga gis ki bàyyi lu bari ki bàyyi ci wala ni ñuy def jàkk xam nga jàkk fi mu ne tey bu ilimaan dikkee fi ilimaan di taxaw ci ginnaawam mooy fi gën ci jàkk ji mooy sàpp si gën ci sàppe la fa tàmbalee jëm ndeyjoor jëm càmmooñ ba mu fees sàppe ci digg lay tàmbalee bu sàppe su njëkk si feesee fii ak sàppe su njëkk si feesut kenn wërta sos seneen maanaam ku ñëw rek da nga war dugg ci sàppe sos bu feesee ba kenn xajutu fa nag ñu jël sàppe ñaareel tàmbalee ko ci digg bi moom itam ci ginnaaw ilimaan ñi jëm ndeyjoor jëm càmmooñ ba mu fees beneen sàppe ñëw waaye jàkk yi dañuy gis ki ne fële am koo xam ne day bëgg lu yomb day ba ci bunt ba bëgg fu feex am koo xam ne day bëgg bu sëlmalee mën a gaaw a génn waaye loolu du sunna mooy nga ñu dugg ci biir sàppe yi jaraloon na yonentu ay salaam ñu li xam ba nopp mu di ko di jubbanti loolu it baax na ilimaan di ko def wala mu wut ku koy defal fexe bala ñoo taxawal na sàppe yi yem waaye léeg-léeg gis sàppe yoo xam day dëng lool bi jëm nii bi jëm nii daa war a jekk waaw yépp tolloo yépp sësaloo ñu door a taxawal julli loolu ci julli gi la bokk fa inna taswiyata sufufi min tamami salaa loolu ci xadiis yi sax yi la bokk yamale sàppi da bokk ci li tax julli gi mat ndax day mel ne ku ko mën a def te defoo ko dañ la jàpp ne julli gi manqué na loo xam ne bu ci amoon lay gën donte nag boo jëlee julli ga baax na boo ñëwoon dugg ci jàkk ji beru fere yow dong yi du dee julli nga waaye nag def nga lu ñaaw ndax dañ laa sant nga ñëw ci mbooloo mi dañ lay sant nga ñëw ci mbooloo mi jaxasoog mbooloo mi loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci ñii taxawu jàkk yi di ci sonn nañu fexe daal sàppe yu njëkk yi na fees ñu door a nangu keneen taxaw feneen loolu bu ñu ko defee rek dañ dimbali nit ñi waaye fii ñu ngi bàyyi ku ne toog fenn mooy waral bu ñu taxawalee kooku ne man fii ma gën a jege kaay dugg si fi am na ñoo da nga leen di woo ñu dugg sàpp ñu bañ te sàppe su la jiitu ci sàppe góor yi moo gën sàppe ci ginnaaw saxaaba yi dañ ko daan njëkkante am na ñoo xam dañ daa wax saa buñ jullisee sàppe su njëkk raw leen day jàpp ne keroog perte nañ loo xam ne mënuñ ko dabooti yow mu jàpp ni la ñu ne la kaay dugg nga ne baax na yépp nag bu xam amee jàpp naa ne du wàññi dara bu ko defee ci jàngale it ñu fexe ba di jàngale waale yooyu daa faral di wax ne fi ne ay jàkka ji bu ay nit rukkooyee façon rukko bu ne ngay gis ñii dañuy sëgg bi bëgg a laal suuf ñii daanaka duñu sëgg ñii da def bu normal loolu li ko waral mooy dañ la naan rukkoo da ngay sëgg jàpp si ba ti boobu yem foofu am na koo xam ne xam na loolu ci lu kéemu waaye mënu ko def kon fexe ba man ko daa bokk ci njàng mi yooyu bokk na ci bàyyi loo xel mbokk yi jàngalekat yi ñu di ko bàyyi xel mooy waral ak bu ñu sujootee fan la seen jë war a tege loxo yi ak batiwo bi fan yooyu yëpp ni mu war a mel mën nga ko wax nit waaye feek jëfandikoo ko du ko xam jërëjëf yaakaar naa loolu mooy laaj bi fi jotoon a rot kon ñi ngi delluwaat di sant bu baax sëñ Mbacke Abdourahmane
ci leeral yi mu indi mu aju ci laaj yi ñëwoon mu leeral ko leeral gu am solo lool yàlla na ko yàlla fay te dëgëral ko te kattanal ko ba mu mottali naal yi mu naalal lislaam naalal ko yoon wi kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira muqaddamatul xidma kon suba insha allahu ñi ngi fas yéene waxtaane al qasru wal jam'u fi salaa atte yi aju ci wàññi julli ak boole julli docteur Abdoul Ahad Sané moom moo ko war a def suba ak jàmm ci ginnaaw takkusaan nuxayyi ixwaanina al misriyin alladina xadaru maana hadihi al jalsatu al mubaraka wa nashkurukum ala musharakatikum maana fi faaliyati hadihi al jalasat al ilmiya al qayima saaidina allah azza wa jalla an yajcala liqaana bikum liqaan mubarakan wa an yataqabala minna siyaamana wa siyaamakum wa qiyaamana wa qiyaamakum wa anna hadihi al jalsa min bayni al jalasat allati tunadimuha daairatu muqaddamatu alxidma allati tushrifu ala shu'uni al masjid al xadimi wa hadihi al jalsa kanat muxassasa lil fatawa wa hiya ibara an asila taridu min al mustamicina wal mutaabicina li hadihi al jalasat summa naxtaaru waxidan min al baaxithina wal ulama li yujiba anha wal yawma ajaaba an al asila fadilatu cheikh al imam Serigne Mbacké Abdourahmane wa huwa faqihun wa ustaazun adibun shaacirun macruufun lahu juhudun kabiratun fi nashri al-ilm fi Tuuba wa ma xawlaha baarakallahu fiihi wa baarakallahu fiikum aydan wa jacalakum fi ardina tuqiimuuna indana iqaamatan tayyibatan mubaaraka wa rujuucan mubaarakan ila awtaanikum wa ila baladikum Misra al-Habiib baarakallahu fiina wa fiikum wa salaamu aleykum wa rahmatullah. weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak nuurul murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée nuurul murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm